فلأنصرن الحق حتى أنني أسقو على ساداتكم بطعاني الله صيرني. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lu tax am na ñoo xamante ne dañ leen di askanale xam-xam waaye nag du ñu wax nit ñi li yàlla wax ak li yonent bi wax maanaam jàng nañ waaye duñ leeral nit ñi alquran ak sunna waaye dañ leen di leeral seeni baay wala seeni maam wala yu ko nuru wala seen bopp sax. ngir tontu loolu dañuy wax ne alquran ak sunna boo ko xamalee nit ñi léegi libéré nga leen dootuñu nekk say jaam yoo xamante ne dañuy daw di dab sa ngërëm waaye ñoom ñëpp dañuy daw góorgóorlu ngir dab ngërëmal yàlla ngir xeeñtu yoonu sayyiduna muhammad bu boobaa seen yitte yépp mooy jëfe alquran jooju nga leen xamal ak jëfe sunna yonent boobu nga leen xamal ndax mooy taxa texe tey ak ëllëg tey nit ñi buñ xasee ba xam alquran ak sunna dégg ko jeex na dañuy xam ne yàlla am na ci ñoom àq ak yonent bi joo xam ne keneen amu ko ñu jël yàlla jox ko àqam jël yonent bi jox ko àqam seen moroomi mbindeef ku ci ne ñu jox la sa àq mooy àq yi nga xamante ne moom la ab jullit ameel moroomam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko bu ko defee duñ jël mbindeef jox ko àq yàlla duñ jël àq yàlla jox ko mbindeef kon loolu moo tax ñu baree bari duñ xamal nit ñi alxuraan ak sunna ndax xam nañ ne saa yu ñu leen ko xamalee nit ña ñu defoon ay jaam dañuy leen di won gannaaw nekk jaami yàlla képp ndax alxuraan ak sunna lool lay jàngale nit ñi nekk jaami yàlla waaye sa moroomu nit nga xam ne sa moroom la ku ci ne amel na sa moroom àq jum ko war a jox lislaam jàngal na la ko mooy alxuraan ak sunna jooju jàngal na la ko nga yem foofa moo tax ñu baree bari duñ xamal nit ñi alxuraan ak sunna ndax dañoo bëgg a wommat nit ñi takk buum ci seen baat di leen jaarale fu leen neex te loolu boo leen jàngalee alxuraan ak sunna dootoo ko mënati kon lii dong mooy tontu li ñaareel bi mooy am na ñoo xamante ne nag moom dañ leen di askanale xam-xam waaye nag xamuñu alxuraan ak sunna ba léegi kon ñaari kuréel la am na ñoo xam ne alxuraan ak sunna mën naam xam nañ ko waaye duñ ko xamle ndax intérêt ngir bëgg a wommat nit ñi takk buum ci seen baat di leen jaarale fu leen neex waaye am na ñoo xam ne nag moom dañoo xamul alxuraan ak sunna donte ña nga leen di askanale xam-xam donte ña nga leen di yëkkati lool ci wàllu xam-xam waaye nag xamaguñu ba léegi alxuraan ak sunna fereguñ ijji ci diine ndax fer ijji ci diine du caagante ne mooy nga jàng ba yeey téere yi déedéet mooy nga xàmmee wéetal yàlla ak bokkaale nga sax ci wéetal yàlla wan gannaaw bokkaale nga xàmmee bidaa ak sunna nga sax ci sunna wan gannaaw bidaa ak ñooñu bidaa nga xàmmee topp yàlla ak mooy yàlla nga sax ci topp yàlla wan gannaaw lépp loo xamante ne mooy yàlla ku mel nii fer nga ijji ci alxuraan ak sunna fer nga ijji ci diine doo jël mbindeef teg palaasu yàlla da nga koy jox àqam mbindeef yi nga jox leen seen àq ji leen yàlla jox waaye doo ko weesu alhamdulillahi rabbil alamin mbokk bi nga xam ne dafa laaj mu ne am na ñoo xam ne dañuy jàng ba noppi tekki seen tànk wala ñu ne alxuraan kenn du ko firi ba pare ñëw di indi leneen ngir tontu loolu dañuy wax ne képp ku la wax ne alxuraan kenn du ko firi rek nar na laa sànk ndax alquran moom la yàlla wàccee mu nekk ak njub ñeel ñi ragal yàlla ñeel ñi gëm yàlla comme ni ko yàlla waxee ci alquran waaw alquran naka lay nekkee ak njub ñeel ñi ragal yàlla ñeel ñi gëm yàlla te njub googu ñu ne la waaw bul gëstu li ne ci biir nag bul ko xam te alquran nekk ay ndigal yu ñu war a def ak ay tere yu ñu war a bàyyi ak ay xabaar yu weesu wala yu ñëwagul yu ñu war a gëm ñu ne la loolu nag waroo cee xam dara moom alxuraan daal ab téere la boo xam ne yàlla wàccee na ko dee ko jàng ci saw làmmiñ rek waaye nag bul xam wala ngay luññutu wala ngay jéem a xam li ci yàlla digle wala li ci yàlla tere wala xabaar yi ci yàlla xabaar ñu war koo gëm ñu ne la yooyu yëpp bu ci jéem a xam dara kenn du ko firi kenn du la ci xamal dara kon alxuraan naka lay nekkee ak njub te waroo cee xam dara mënoo cee xam dara kon ku la wax loolu ma ngay dox sa digganteeg njubug sunu borom ga nga xam ne mooy tax nga yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala kon képp ku naan la alxuraan kenn du ko firi wala ñu naan la fu ñu koy firee na nga sol dalli weñ di daw ba talon ba dagg xeeti xoqutal yooyu ak xeeti nëbb dëggug sunu borom googu ngir caaxaan yi mën a jar loolu ab jullit da ko war a wattandiku yàlla bi muy wàccee alquran da ko wàccee mu nekk loo xam ne jàng ko daa yomb moom moo ko yombal yàlla nee na wala qad yassarna alqurana lidhikr yàlla dafa yombal alquran ngir nit ñi di ko mën a jàng bu dee ci wàllu maanaam yi moom dafa yónni ab yonent moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag wa anzalna ilayka dhikra gi ma waxoon léegi ne wala qad yassarna alqurana lidhikr
alquran dañ koo yombal mu ne alquran jooju yow yonante bi dama ko wàccee ci yow ngir lan li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom kon de yàlla lii moo tax mu wàccee alquran ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngir ñu leeral ko ngir yonante bi leeral alquran jooju ndigal yi mu leeral ne ndigal yaa ngi nii xamal ñu li ñu yàlla digal lu mu doon ngir ñu mën caa sax di ko def tere yi mu xamal ñu ne lii yàlla da leen koo tere xabaar yi mu xamal ne lii ay xabaar la yu ñu war a gëm moo xam dañ koy gëm ci yàlla wala ñu koy gëm ci yonent bi wala nit ki war koo gëm ci malaaka yeeg téere yeeg ya ca aju ay xabaar wala yawmal qiyaama ak la fay xew wala sax ay xabaar yoo xamante ne wéyoon na mu ñu koy nettali ngir ñu mën caa jànge ay bind yooyu yépp mu ne ko dama wàccee ci yow alxuraan jooju ngir nga leeral loolu nit ñi bu ko defee ñuy jëfandikoo seen xel ak seen xalaat ba xam ne lii ak njub la gu jóge ci sunu boroom ndigal yi ci nekk dañ ko war a def tere yi ci nekk dañ ko war a bàyyi xabaar yi dañ ko war a gëm ngir ñu yegg ci ngërëmal yàlla benn waay taxaw ne alxuraan jooju bu ko kenn leeral ci waxtu wam nan la alxuraan jooju kenn du ko firi kenn du ko leeral ma nga lay firil ak a leeral leneen loo xamante ne ma nga lay gëmloo ne ak njub la gu lay jegeele yàlla di la soreele sawara fekk nax na la alquran ji mooy ji nga xamante ne moom mooy njub gi yàlla ne lii ak njub la leneen lu la waaye andil nag mën naa nekkum njub bu dee dëppoo nag alquran ak sunna waaye mën naa nekk safaan boo xam ne da lay soreele yàlla di la jegeele sawara yàlla ci yàlla musal kon alquran ji mooy ji mucc ayib kon alquran ji kuy jàngale moom nga war a njëkk a jàngale kuy leeral moom nga war a njëkk a leeral bu dee boroom xam-xam nga ndax boroom xam-xam moo doon yonent comme ni ko yonent bi waxee te yonent bi nag alquran ji yàlla da ko wàcce woon ci moom ne ko dama ko wàccee ci yow ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom kon ku ñëw gannaaw yonent di boroom xam-xam da ngaa war a doon yonent ci leeral alquran ci leeral gi ko yonent bi doon leeral muy sunna bu ko defee nit ñi alquran ak sunna leer ci ñoom ñépp ànd bokk jaamu yàlla teg ko ci alxuraan jooju ci ay leeralam teg ko ci sunna jooju nga xamante sunna soosu nga xam ne moo ko doon leeral ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala te lii bu amee nit ñépp dañuy ànd ak seen liberté ndax dañuy xam li leen war seen digganteeg seen borom ñu sax te duñ jël ak yàlla lenn lu toll ndoog tarfatal ayni di ko jox mbindeef ñu xam mbindeef yi seen place ñu jox leen seen place jox leen seeni àq yonent bi ne xaqul muslimi ala al muslimi sittun jullitun àq yi la ameel moroomam juróom benn la mu lim ko bu ko defee nit ki taxawee ko digganteem ak nit mu xam ne lii la séq ak moom mu jox ko kon lii bu amoon ñépp dañuy am liberté wéetal yàlla nit ñi nga jox leen seen àq ji leen yàlla jox doo jël àq yàlla di ko jox mbindeef doo jël mbindeef yéegale ko palaasu yàlla subhanahu wa ta'ala kon lii la alxuraan di jàngale lii la sunna di leeral gaa ñi nga xam ne nag bëgg nañ la këf yóbbu jël buum takk ci sa baat ñoom dañ naan la alxuraan ji kenn du ko firi wala kenn mënu koo firi wala ñu ne fu ñu koy firee bu tafal say nopp wala nga daw bu boobaa ña nga la bëgg a nax ndax xam nañ ne boo xamee alxuraan jooju ay nax dootu mën a dugg ci sa biir bopp te ñoom foofu la seen biir nekk yàlla ñu yàlla defalug dégg ci diine ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw wallahu aalam ndax léeg-léeg gars yi li ma fi gis mooy bëgguma mbëtt tey naan ci ñeex wi dañuy wax ni la yàlla dafay tere ku firi alquran maanaam dañuy tere ku firi alquran wala ko wax ñu ne yàlla ko fan la ko xew wa maa yaalamu tawilahu illa allah loolu mooy lan mooy yàlla nee na moom rek moo xam ni muy firi kay yaa ngi koy firi kon bi yow li nga doon tere yaa ngi koy def problème bi kay mooy da ngaa war ni dañuy tere ku firi mbir mi nga xam ne arrangé wu wul say gaay loolu kay lañ war a wax yéeme na mais bëgg nañ leen yéen ñëpp nag di leen wax taqabbalallahu minna minkum déwénati baal leen ñu aqbal nañ leen salaamaaleykum